ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. J'espère que vous allez bien. Donc damay def benn vidéo bu ndaw pour amener 2-3 éclaircissements ci li fi xew depuis démb. li koy def c'est pour ces quelques personnes yi nga xam ne bëgg nañ ma ñi nga xamante ni samay clientes lañ dégg nañ ay kàddu yu ñaaw ci man te comprendre wuñu te bëgg nañ ku leen leeral te xanaa xëy na am nañu kersa wu ñëw di ma laaj pour ma leeral leen. Donc démb damaa feebaroon ñu nekk sama snap ak Instagram gis nañ ni posté naa ay garab man dama feebaroon dama amoon angine bu metti. Donc toute la journée j'avais une journée morte liggéeyuma day off laa def. Quelques personnes laa def seen livraison quelques clientes GP laa leen ko yóbbul ak DHL te bi may waxanteel ak ñoom sa gis nañ ni sama voix bi ñëwul woon parce que j'étais très malade hier matin. Léegi bi loolu amee ci guddi gi ma sama yaay ñuy reer bi ñuy reeree ba pare maa ngi jël samay bagages yóbbu ko ci balcon bi vu que foofu ko gën a féex ñun foofu la ñuy di toog ñu dem ci balcon bi teg foofu ma dem jëli samay kii yëpp ñëw indi ndox mais instant boobu maa ngi woon ci live di seetaan. maa ngi woon ci live di seetaan parce que bu ma deful damay scroller damay dugg ci live yi parfois même je partage à des gens sans ma tay ko parce que sama téléphone man lu nekk laa koy sànni. Après léegi bi loolu amee sama téléphone commencé di toj ak ay appels on m'appelait de partout ak ay messages c'est un numéro commercial mais daf ma doon jaaxal parce que guddi na woon live ma woon promo amul woon pourquoi appel yooyu. Une de mes clientes boo xamante ni d'ailleurs si suba si livré waloon naa ko DHL message ma ni ma Chana sa numéro ñoo ngi ko jël di ko dugal mais je pense que ne du yow de parce que voix bi ma dégg du sa voix bu ma doon yow nga xool loolu ma ni ko kat man mu feebar mi mais pour man dugg naa émettre naa appel ci live jàmbur te tayuma ko loolu laa njëkkoon xalaat mais c'était pas ça ma ni ko man mu ni ma demal xool après une autre cliente woo ma ni ma Chana ñooy wax ci yow de te je ne pense pas que ce soit toi parce que lii du sa voix donc muy deux clientes yu ma wax la même chose ni ma est-ce que doo woote nga essayer xool loolu noo koy gérer parce que mi ngi jël ampleur ma ni ko d'accord man bi may yegg si ci live bi bi may xoolaat live am maa ngi fekk mi ngi tombé fi mu naan non mënul nekk moom je ne pense pas que ce soit elle bu nekkee moom la dina ma bett ni tout ma message ko ma ni ko dangaa juum de du man de mu ni ah damaa juum ki nee na dama juum de si saa si ma woote man déjà duma woote fuñ may saaga wala fuñ may ñàkkalee fayda bi may woote booba dara xewul bi ma koy woo c'était sans animosité genre dama koy woowee ak xol bu set mooy que juste que danga juum xaaral ma aidé la nga trouver ki la saaga kan la bi ma ko woowee moom xamul kan la man ma message ko ma ne ko Chana mooy Ami Mbaye mu daal di jël léegi bi mu jëlee noonu ma daal di ñëw rek di kaf ma ni ko man de siiw naa ne allahu akbar si jàkka mais j'ai vu qu'elle était un peu sur la défensive parce que dañ koo tooñ c'est vrai dañ koo saaga et tout et xamul que comme que man ñëpp dañ ma bàkkee reewande alors que je suis victime juste de benn rôle bu ma joué parce que Chana Nekop ak Ami Mbaye c'est diamétralement opposé c'est deux personnes différentes c'est pas moi ba may dugg ci ay live jaamu jox te loolu yëpp expliqué naa ko fa donc mu mettre ma mu muyee may wax ak moom ci suuf mu ni ma jaaxal na ma ko yow xanaa doo def lii en plus nga koy defee numéro bu la ñëpp xamee ma ni ko non man loolu duma ko def sax numéro keneen ma di ko def ak sama numéro ma ni ko dañoo juum ñu waxtaanee tout on a parlé mun ma ku la estimé laa na ni dama lay seetaan bëgguma problème ak yow ma ni ko non man tamit bëgguma benn problème après ça man sama bopp man maa ni ko coupe sa son bi nga coupé bàyyi ka mu jàll s'il te plaît comme ça sa communauté mën a dégg parce que damay bañ ma wàcc dem nga ni Ami Mbaye laa doon waxanteel ñu ni moom de moo ko tooñ mais réglé nañ ko à l'amiable ma ni ko je veux prouver ni man je suis innocente xanaa nag koo xam dafa tooñ du amee noonu fit léegi wax leen ni leen nañ bàyyi message parce que numéro commercial la et tout maa ngi tooñ maa ngi nekk au même niveau que Ami Mbaye biñ may woowee maa ngi mbalak maa ngi naan ko man sama problème ñetteel rek la mais man duma def yëfu reewande mu daal di reetaan noonu ñu kafoor ni ma léegi comme ñëw nga ba fii joxeel sa cas ndaxte Ami yaa ma woo ma ne ko bu dee man maa la woo kon émettre naa appel te tayuma ko kon xoolal message appel bi nga xam ne moom moo nekk en dessous de man sama appel parce que bu dee man dama la woo kon appel manqué ngay am bu fekkee nag keneen ki la woo kooku appel répondu lay nekk man sans réponse lay doon donc s'il te plaît vérifier s'il te plaît dama la ko ñaan xoolal appel bi jiitu man sama bos bu kooku di nga jàpp sa saagakat parce que kooku la mais pas man mu daal di ma d'accord y a pas de souci t'inquiète bu ma neel dinaa ko jàpp ma ni ko ok merci mun ma bàyyi fi kaa ma ni ko non mun ma fii moom dama fiy bàyyi kaa ma ni ko jàppal ni ko dama la woowoon publicité mun ma jàllale sa publicité ma ni ko non je blague beaucoup de gens disent que ni bi ma wootee maa ngi paniqué et tout maa ngi dër parce que lu la bett da lay mën te xam naa ay affaire de bad buzz du Sénégal ampleur bi mu mën a jël j'étais malade j'étais pas ça c'est pas moi duma dugg ci ay live man live yi may dugg day nekk nit ñu may xam wala des causes nobles ma dugg wax sama fulla génn te très rarement la loolu sama live sa kenn du yéeg bu ma live c'est pour faire la promotion de mes produits parce que c'est loolu laay liggéey bi ma wàccee je suis passée à autre chose ma toog ba si yàgg une de ces modératrices message ma fekk na dafa ma message woon ni ma bul tooñ ku la tooñul message ma ni ma baal ma àq message ma ni ma nanguwaat naa sama baal àq parce que en réalité seetaan nañu vidéo bi te yow yaa def
bi ma waxee loolu rek sama àdduna dafa tukki parce que dama xam affaire yi ampleur bi mu nar a jël, dama xam bad buzz ni muy demee biir Sénégal. ma daal di woowaat la concerné jëluma ma demaat ma daal di dem TikTok ma xool est-ce que dugalu vidéo wala dara, ma gis mu ngi live mi ngi commencé di wax nit ñi tapote leen ñëw leen cas bi ma am li ma leen war a wax. Et là je me suis dit, en fait j'ai vu ma vie défiler parce que je me suis dit li nga doon daw Chana boobu ba tey mi ngi nii yegg si na si sa kaw et dina jël ampleur boo xam doo ko mës a mën a gérer. si saa si ni ma paniqué ma message at modératrice am bi ma ni ko jël ma s'il te plaît appel ma expliqué la yow nga mën ko expliquer mu ni ma duma la jël dama lay bloqué parce que yow yaa def. Et en fait dafa ma metti parce que dafa nekk ay personnes yoo xam temps normal mënuma woon a sekk ak ñoom dara, mën naa bañoon a mën a am problème ak ñoom. dafa fekk tombé moo waral ay gaaf, damaa weex donc moo tax li yëpp am hasard la, man j'ai rien compris en fait. dafa jékki bi si ak dalandoo sama kaw comprendre ma dara. bi ma duggaatee ci live am di seetaan ma message ko ma ni ko jiñ naa ko ci Mouhamed jiñ ko ci sëñ Fallou mi ma yaakaar que ni lii nii nga may waxal nii du man, te bëgguma la sax bàyyee ak yàlla parce que sama xol tàng na instant bii nii. moom ci boppam wax ko ci live bu ko yow la ma seetaan bi ma seetaanee mu commencé sama yaay dem si sama papa bi gaañu commencé di ma xas man ba traité de tous les noms mu metti ma parce que d'accord naa ne dañ ko tooñ de, dañu dugg ci live am tooñ ko parce que dañ koo saaga, mais dafa tooñ ñaar bi moom ampleur li mu def nii moom sax mënu koo mesurer. te billaahi bu yàlla leeraloon ba mu gis moom dina xam ne tooñ na, billaahi tooñ na ku ragal gàcce, tooñ na ku daw ba sonn, tooñ na koo xamante ne temps normal sax du saaga bay saaga ci biiri live, tooñ na koo xam ne live am buñ ko saagaa day bloqué avancé. ma daal di ñëw ma sigi sama yaay ma ne ko maman fii dama fi saaga kenn. sama yaay ni ma yow doo saaga ba pare yow da nga wér bay saaga la moo xew. ma expliqué ko jox ma live kii live ma xool ma ne ko non wax yi dafa ñaaw mënoo koo xool maman. sama yaay jóg dem julli ñaari dañ jàpp ñëw julli ñaari ràkka ni ma bàyyee naa ak yàlla, ni ma bàyyeel ak yàlla parce que man maa la jur te xam naa ne defoo. bàyyeel ak yàlla dina leeral yépp. ma ni ko mais dafa diis. ku ma woon ni ma je te pensais plus forte que ça parce que boobu maa ngi jooy, j'ai vécu pire que ça, mais dafa diis. c'est que bu doon xuloo nga xuloog nit ngeen waxante la ñaa grave, mais yëgoo tinoo billaahi dafa tooñ. te ki woote appel boobu man leer na ma yaa ngi may dégg, yow ci tooñ bi nga bokk. te bu ma doon yow dinaa woote wax ni yow yaa woote parce que ñi ma xam dëgg xam nañ ne du ma waxee noonu. man dama xaw a am wolof particulier parce que ndar laa, ñu bëri dañu yaakaar lébu laa, ni may waxee wolof ak ñeneen ñi bokkul. te loolu noonu ku ma xam dëgg xam nañ ne du sama voix barki Mouhamed. bu dee wax ji takkee naa ci lu day ñu pën puso, bu dee man woo naa qui que ce soit man di saagam, et man je suis même pas à ça de près parce que man soxlawu ma bad buzz, j'ai pas besoin de buzz. je suis là depuis longtemps te man profil baa laa mës a doxee, dama daw ba sonn billaahi genre wax yi dama cee daw ba sonn, yàlla xam na ko. donc bu fekkee man def naa ci lu day ni bën puso, maa ngi koy ñaan yàlla di ko ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee lii takke naa ci lu ndaw man yàlla naa ko gis billaahi. maa ngi koy ñaan, mais bu dee dañ ma tooñ yal na yàlla àtte, yal na yàlla leeral ci barki Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam parce que dafa diis. barki Mouhamed nelaw ma depuis démb, dafa diis dafa metti parce que tuuma la te damay di gor, dama di taaw, dafa am ñu topp sama ginnaaw, dafa am lu ma ragal, dafa am lu ma jommale sama bopp. je suis instruite, j'ai fait des bancs, am naa sama ñaari master, am na ay bassesse yoo xam duma ko mës a def sama àdduna. duma jël sama numéro commercial bi ma ñëpp xamee, nga xam ne ku ma xam na ni bu may commandé sax si numéro bi laay commandé parce que je n'ai rien à cacher. may dem di ci woo nit di ko saaga ci koo xamante ne defuma dara, dañ ko tooñ. man comprendre naa dañ ko tooñ parce que dañ ko woo ci live am saaga ko, mais yàlla xam na ni tooññar bi na barki Mouhamed, tooññar bi na te tooñ na koo xamante ne defu ko dara. te maa ngi ñaan yàlla mu leeral bis bu demee man li may ñaan juste mooy mu dem si story gu appelam yi mu xool, man bu dee dama ko woo rouge lay nekk, ki ci suufam kooku mooy ki nga xamante ne moom moo ko saaga. may koy ñaan yàlla di ko ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiiñ ko ci sëñ Fàllu Mbàkke mii sama sëriñ. bu fekkee wax ci laalee naa ci lu day ni bën puso yal na ko yàlla leeral, bu dee laalee naa ci lu day ni bën puso samay mbir yal na fa jaaree taxaw ba faaw. waaye bu dee dañ ma tooñ yal na ma yàlla àtteeg ñi ma tooñ ba ñoom ñu yëg ko ci barki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp ku ma si message saaga ma wala nga wax ma loo xamante ne waroo ma ci wax jaaralee ko ci lii nga xamante ne yëguma tinu ne yal nañu yàlla àtte. parew ma sax pour baale, sama xol sax àttanu ko, sama bëtu démb yi ba tey moom laa fanaan. dañ ma tooñ parce que waxuma tinu ma fekkew ma barki Muhammad duma kuy tooñ, man duma kuy tooñ. nit ñi Chana Ami Mbaye lañu xamuñu Chana Nekop. Chana du kuy tooñ barki Muhammad, ñi may liggéeyal xam nañ ko, ñi may côtoyer xam nañ ko.
donc ki nga xam ne moom laa ko seqal ma lay ñaan nga xoolaat sa historique parce que il n'est jamais trop tard pour bien faire nga xoolaat bu baax ñi nga xamante ne seen yoon nekku ci te ñu am numéro Sénégal te di ma woo ba tey di ma message di ma wax yu ñàkk a teggin ma leen di ñaan ngeen arrêté ko sama numéro naa ko affiché waat parce que si laay liggéeyee c'est mon gagne-pain defuma dara donc duma daw duma nëbb duma désactiver commentaire ki ma metti mooy ki ma bokkalul dëkk ndax tey bu ñu bokkoon dëkk maa ngi moom dañuy teg ci yoon mu wax moom dina xam ne tooñ na ma parce que du man maa def mais ñeneen ñi nga xàgg nag laa wax ak di ma message di ma wax lu bon bugguma di taxaw ak yéen ci yoon parce que numéro Sénégal ngeen yor te numéro yëpp moo ngi ci man menace yëpp moo ngi ci man ñu jéggaluwaat bu baax auprès de mes clientes di jéggaluwaat auprès de ñi nga xam te ne bëgg nañ ma damay bis liggéey wax lii comme sa jàngal sa bàjjen boole ñoom moom ma chérie waxal ci sa kaa yow bàyyi sama bàjjen damaa sama benn bàjjen jàngalu ma man li ma xam yëpp sama jëkkër ma ko jàngal sama benn bàjjen jàngalu dangaa toog nii duur rek duur li kat xamoo ko yaa ngi toog di duur rek wuyu est-ce que du sa ndey laa ko jàngee ma chérie sa ndey laa ko jàngee sa ndey ma daa ko duul de duul yi may duul nii yëpp sa ndey laa ko jàngee parce que ndeysaan comme sa papa daa yow moom duuli gat mënu ko woon sa papa dafa yow moom yow borom numéro bi 77 183 35 18 yow borom numéro bi nekk Sénégal 77 déglu ngeen numéro bi xaar ma tegaat numéro bi attends numéro bi rek laay am déglu leen numéro bi 183 35 déglu numéro bi rek laa soxla ngeen déglu ngeen dem vérifier laa ko jàngee sa ndey ma daa ko duul de duul yi may duul nii yëpp sa ndey laa ko jàngee parce que ndeysaan comme sa papa daa yow moom duuli gat mënu ko woon sa papa dafa yow moom yow borom numéro bi 77 183 35 18 yow borom numéro bi nekk 183